Bak bi djibna mbok yi talk show bu neex bi tambali amuy sen émission at tam tam alors dañuy am mbekté sa su nek nak di len fekk fi ngeen nek nuyu len jox len sen waccu way di am mbekté it fegok suñuy rubricaire ci ay thématique yu am solo tay bi ci jitu moy santé santé nak dinañu fassiyene waxtane li nga xamné moy l'insuffisance rénale chez les enfants ñu fassiyene ci and ak awa awa jiga qui est sur le plateau waye tamit nak benen thématique bu am solo itam muy connaître ses droits dinañ ci waxtané les effets du divorce sur le sort des enfants manam tout tank yi nga xamantene rek lan moy doonu sen dundu ginaaw ba sen wajuri daldi takhaliko manam divorce alors métier de la semaine kiñ ci andal moy nabu nabu tay fassiyene waxtané rek ligéyu yatt kat manam les bûcherons tay ñom ñoo ayé ci métier de la semaine ci nonu dinañu and ak ndali suñu gor mu daldi fi tew bok ci waxtan bi waye tamit suñu consultant de tout les jeudi muy maître Babacar Ndiaye nek avocat à la cour lolu moy suñu sommaire ci bir émission bi duñu def luddul dem régie di la ci bac bi delu ci dal di tambali dali nuy nala finala soxna rugi di siar soxna awa di siar soxna nabu ak maître di siar mbok téléspectateur yi ci waxtu wi fassiyene waxtane lepp lu fi rous rek ma tay mom dama xawa ki quoi mais tay da nga fën nak tay mom amo da waaw tay ci tout relax xam nga rek décembre oblige def désintéressement comme niko awa waxe waaw dama ben xala bu buñu tek suñu kon temps bes quoi nuru nako de tay ni nga defé jeune homme mom lay mom lay dem ay code de ko negu waye fi nga ko waxe est ce que xam nga ni am nga problème yak nako way ci la dekk est ce que xam nga ni am nga problème ci la dekk contane na ci fegok yow ci plateau bi ke nuyu bu baax ci am bekt nak dala lat la ci plateau tam tam yow mom duma wax sax wax feñ sama gayn nga nek ci tunnel yi rek nek ci tunnel yi motax nga geej ma gis mais c'est sûr que xel bi mom ak xol bi yep mo ngi fi tout temps lolu lerna waaw may nuyu téléspectateur yi encore bu baakha baax di contane di nek ci plateau bi pour ñu waxtane sujet yu am solo sa suné surtout tay comme nima ko waxé rek insuffisance rénale chez les enfants waaw tay insuffisance rénale lañuy waxtane en fait insuffisance rénale bi da fay pousse ci kanam mais maladie rénale mu dem nak ba indi insuffisance rénale très bien. Mais chez les enfants mom lañu waxtane tay wa alors di ko nuyu bu baax di am bekté fegok mom borom métier de la semaine ni dal rugiyatu ma ngi lay fay di nuyu awa di ko wax né namon nañ ko ndali yo aussi ma ngi lay nuyu tay da nga swak tay mom duma la attaquer tohan gu bes la ne du yak tamé da bëgg mo wax dohan gu ba mom yoy lay bëgg quoi ay ciëfël bi dal ma ngi nuyu aussi maître Babacar Ndiaye di nuyu téléspectateur yépp tay nak métier de la semaine ñu démon séti ben yett kat yett nak ñu gis né dafa nek ab métier bu nek en voie de disparition ndax ñaka daan def ñu ci bari gisatuñ ci seen bop ba tax na ñu bari ñu ko daan def joggé nañ ci di def leneen tay ñom lañu séti kon dinañ ci xam dara ci kanam lu waral loolu lepp nak ndax am nañ ci solo lool alors maître suñu consultant dañuy am bekté dalal la ci plateau tam tam fassiyene waxtane rek lu am solo comme tous les jeudis muy le sort des enfants lors du divorce waaw jeureuf rugi di contane aussi di téwar fi ak yeen di nuyu vraiment ñi nek ci plateau bi yep te di contane aussi comme nim ko waxé légui am jotay ak ñom di waxtaan vraiment ci thème bu am solo parce que thème bi mom thème de société la encore deug la te vraiment bëgg nañ ci waxtaan ba ñëpp vraiment am luñ ci jëriñ am luñ ci jëriñu donc inshallah xamna ni dañuy dañ leen di bayyi cadeau gi rek inshallah ak laaj bo le meunti laaj rek su ko defé ñu wax ci suñu xalaat inshallah ba ñëpp mën ci jëriñu ñëpp mën ci jëriñu muy les effets du divorce sur le sort des enfants ak mom lañuy waxtané ci connaître ses droits waye légui dañuy jëli suñu bac dugg ci santé fassiyene nak doxal li nga xamné moy insuffisance rénale chez les enfants alors awa xam nga rek rein mom dafa am solo ci doomu adama alors buñ né l'incapacité des reins à éliminer les déchets et à équilibrer li nga xamné moy les liquides de l'organisme melna ni rein yoyu dafa am lu am solo lo xamantene mom lay def ci suñu organisme nga xamné mom mo yor li ségg suñu dret bi ndax
déchets yi bañ ko top ndax déchets yi bokul ci dara ci deug la rugi comme niñ ko waxé rien dafa am solo trop ci nit buñ ko mëné xay pa xayma dafa ma wax ay olof yo xamné buñ ko mëné mengalé merci bu ay way nabu way buñ ko mëné mengalé dañuy wax né rein tamé la tamé buñuy ségué day nek nak ci nit légui tamé bobu da fay sa yo léké aliment bo lék alimentation bi boko défé mom tamé bi da fay ségué mu am yu bon yu muy génné mu am fu mo wara jaar ci nit mu am lu bax li nga xamné nak mo wara dérèt bi nga xamné mo wara circuler pour mu mëna nourrir cellule yu nek ci sa yaram nak légui nak dañuy dem ba nga xamné lolu da fay dem ba fièvre su fièvre nak likay li indi fièvre bi amna nak lu bari li nga xamné mo koy indi luy indi fièvre bi bu démé nak ba mu avancer day dem ba insuffisance comme niñ koy waxé moy ñak doy ci voilà ñak doyo voilà doyo di roño doyo di roño bobu da xamna ko voilà donc mom waay bobu mom doñu ci gangati mom xamé gum ñu ko nga xaar alors rek la dégg voilà donc day dem ba tollu fofu su tollo fofu nak mom lañuy tuddé insuffisance rénale d'accord insuffisance rénale nak man liñu gëna soxal moy surtout ci xalé yi parce que man sincèrement rugi bima xamé né insuffisance rénale da fay sonal xalé yagul pour man insuffisance rénale da fay yam ci magni la yam ñu bari nak loolu lañuy yakk voilà mais nak insuffisance rénale da fa sonal xalé yi sonal na leen bu baaxa baax té Sénégal ñaari professeur lañ fi am ñi nga xamné ñom sen liggéey yépp ci loolu la ma ci spécialisé wu ci loolu té ñoo dem xoolé sax spécialiste bi nga xamantene gissal nga ñuko ñu tatane ci mom ay information ñew dal di koy seddok mbokk téléspectateur yi mag rek lay dal day dal aussi ay xalé d'abord may ay ñaari médecin lañu ñi nga xamanteni may faj affaireu fièvre rien ci xalé Sénégal biñu organiser faj bi gis nañ né fièvre rien dafa bëri ci xalé mën na né ci 4 dernières ñenti at yu jall recevoir nañu suñu service lu tollu djuroom ñaari téméru xalé yi nga xamanteni dañu am problème wéré manam wér bu nek mën nañu recevoir lu tollu ñaari fukki xalé yu am problème fièvre rein. Fièvre rein dafa bari cause surtout ci xalé yi amna fièvre rein yi nga xamanteni da fay dal ci famille bi nonou rek te fekk ci famille bi kenn musul am problème rein yoy lañuy wax maladie rénale acquise manam famille bi dafa dal di vaquer tranquillement à ses occupations jeki rek sen dom woné ay signe yi nga xamanteni fièvre rein la ay fièvre de maladie acquise te souvent maladie yoy amna ñaar ñu ci gëna fréquent moy syndrome néphrotique souvent mom day feñ ci xalé souvent parents yi buñu ñëwé consultation dañuy natali xalé bi day néwi té loolu lañuy gis tamit buñu consulter amna benen fièvre rein aussi bu gëna fréquent moy parmi les maladies acquises moy les glomérulonéphrites loolu souvent infection buñu fajul bu baax suma jëlé exemple angine de gorge bu xalé am fekkenté ni faju ko mën na andi des complications après donc parmi ces complications bokk na ci fièvre bu ñuy wax glomérulonéphrite waye yoyu ñoo ñoy groupe fièvre yi nga xamanteni moy fièvre acquise maintenant amna ay yenen groupe fièvre yi nga xamanteni ñoy fièvre congénitale parfois même héréditaire congénitale day yaay ji da fay ëmb bu wosiné ñu gis né xalé bi dafa judo ak problème rein mën na nek c'est intrinsèque à la grossesse parfois mën na nek xalé bi daf ko don donc gis nañ yoyu souvent mën na nek malformation lay révéler fekkenté ni dafa génétique suma jëlé exemple xalé yi nga xamanteni sen ñaari né dañuy am kyste par exemple ñoñu dañ koy don amna ay xalé yi nga xamanteni tamit ñu bari dañuy ñëw fekk sen rein am jafé té buñ kesté ñu gis né xalé yi dañ ko don lolu gis nañu bo xolé même ci magi buñ xolé les différentes causes de l'insuffisance manam li nga xamanteni day andi insuffisance rénale ci magi gis nañ né diabète bokku na ci tension bokku na ci amna aussi comme ni mako waxé fièvre yi nga xamanteni bon do xam sax nit ki fum ko jëlé day jéki rek feñ ci mom waye bo limé yoyu ba paré garab yi ñi jënd ni dans la rue
lolu bokku na ci même automédication manam ken bindalu la garab nga dem jënd garab nonu amna ay xétu garab comme par exemple les anti-inflammatoires qu'on utilise souvent ñi nga xamanteni dañuy am problème digi wala dañuy sonn ci toli bo xétu garab yoyu bo len utiliser rek su fekenteni bo amul chance mën nga ci jëlalé fébaru rein amna aussi yenn phytothérapie yi nga xamanteni boudé dafa fort parce que rein bi moy éliminer bu fekenteni rein bi danko agressé mais day néw doolé ba paré bo moytul du fonctionner et bo moytul yobul la problème du dialyse. L'insuffisance rénale, une maladie très très sournoise. Awa, tay nak xamna ne dañuy yam ci lan moy insuffisance rénale, symptôme yan mo koy wone ak nan lay diké ci nit manam lan mo koy faral di joxé. Benen yoon ñu daldi dugg ci prise en charge bi ak leneen li nga xamantene mo nek ci ginnaw médicalement comme socialement. Socialement, effectivement. Comme ni ko docteur waxé rek ñukoy remercier vraiment ci disponibilité parce que biñuy def reportage bi sax dafa waron voyager mais daf ko def à la va vite juste parce que ay jambar lañu kena mo sen fay. Néna société bi dañu soxla ñu leen di informer surtout parce que lu ci bëri dinaay am ci kër yi mais do ko xam. Donc do xam ni nga wara def parce que insuffisance rénale dafa doy war bala affaire yi di feñ rek fekk day xawa sori c'est sournoise maladie dafa voilà dafa ñew lentement progressivement bala nga koy xam xaw day xawa sori des fois nga nek situation ñu nan lan jox ko garab bi jox ko li muy gëna affaiblir rein bi donc ñu leen di remercier bu baaxa baax comme rugi nim ko waxe insuffisance rénale likay joxe dafa bari dafa bari té dafa bokku ci suñu dundin xam nga bu fekkante né dañ la wax né diabète day joxé insuffisance rénale bu démé ba yenn phase yi donc da fay bax nit ñi di saytu sen bop surtout nit ñi di xolaat seeni façon alimentation bi baré sax waaw hypertension artérielle aussi bu sété alimentation bék yoyu mom mo koy joxé amna nak comme nim ko waxé amna yenn yi nga xamné natou la wa deug la parce que natou la famille bi da fi nek rek nga nek ci sa jamm nga xey rek febar bi ñew daanu ci famille bi une grossesse sax waaw parfois mën nek malformation dom bi jiddu am ko mu am ko des fois nga am kyste bi nga xamne da fay nek ci rein bi mu dem ba à un certain moment mu indi ay complication ba mu don insuffisance rénale day na war insuffisance di lu bon rek la jik waaw deug la de lu bon mom bu insuffisant dañuy jël mais lu bax ba ag ci doomu adama ci wergu yaramam da fay yéme mais bo deglo ci waji bi muy wax ci interview bi da ngay deg mune la dañu moytu auto médicalisation exactement c'est très important dañu am jikoy fac ñu bop ah deug la bop bi metti amo garab bop bi metti nit ki jox la te fekk ne garab bop bi metti la mais yow sa yaram nimu bindu waron nan xeyna garab bop wala nga doon jigen jo xamni wëro waron nan lool donc lool day delu ci wat ci manam doomu adama ney geussu tout le monde a le droit à l'information buñ ko waxe moy yewit mi ko xam da nga am droit bi del geussu des fois di bañu perte sa temps ci yenn ni awo tay inna li boko setané tay duggal ci internet après nga xol ay youtube tapé lacc ci xam nga geussu nga dem ci docteur benen bi moy garab buñ la bindul ñukoy jaay ci biti garab dafa am bërebam bu mu dëkk dëgg la ñoñu di sol lu wéxté né ci pharmacie kessé ñoko mom dëgg la dé ñoko xamé ñu yobul leen kayit bu le docteur bindal té dara fekk mu saytu la nay mir mi di jaar ci yoon parce que bari na fièvre dal ñuy dal ay lu wéx nga sol tay dé baadu bulu feufelé nga joggé hôpital waaw mën na né parce que waaw dama gis né dal waaw gis na ni dal problème yi jankontel yu bari likoy faral di indi moy tayal dëgg la tayal dem hôpital tayela def li bëgg défal sa bop dëgg la té gis nga waji xayma na juroom ñaari témir ci 4 ans c'est 700 ci xalé té lolu moy ñi nga xamni dem nañ yobbu wala ah ok amna ño xamni seen doom dal na len ñu nan li fièvre mag la mi ngi newé di de ngelaw ko dugg ngelaw wala ngelaw mom di ngelaw ko dal suma sañon dal dañuy bayyi wat xel ci geussu surtout té di jox nit ku nekk ci reum dëgg la waaw ana ma fekke ndali rek ñu bayyi nan ngelaw parce que da ngay jéké xalé bi bir bi ëfu mu commencé néwi ñu nan la li yëf olof la bu ko yobbu hôpital yobbu ko ci sëriñ diiw ay na ci lool
nañu bayyi lolu tay dem ci pédiatrie tout le temps surtout bu féké né yaangi yobbu xalé bi à chaque fois ci pédiatrème yaakarna né yenn yi mëna ko recc sax né lum ko recc dinañ ko mëna gis à temps di nga mëna fajj xalé bi à temps ndax bo démé Albert Roy sa yaram da fay daw ci xalé yi fa teud xétu jangoro ju né ñu bari yaakaruñu woné insuffisance rénale dina dal xalé mais effectivement comme niko docteur waxé té lañ ci sétlu mom moy da fay gën di bari té likoy joxé bokku na ci wala luko gëna yok bokku na ci duñ ko téla détecter muy fat xalé surtout ñu bayyi naan ngelaw nañ yobbu xalé hôpital way ngelaw way nañ yobbu xalé hôpital ñu leen di xoyal garap rek di leen jox ñu naan maître xalé son waaw bon man comme nabu lim ko waxé légui man bima sétané vidéo bi gis na ni dal man aussi dama am surprise quand même parce que man yakaran comme Sénégal yu bëré hein luñu yakarané inspiré na mak rek lay dal quoi mais je viens de découvrir que ni dina dal xalé tout à fait donc et puis inquiétude yi mi son am yop danako professeur sa wax nako suñu mode alimentaire lolou aussi parce que souvent société limu wax likay provoquer yop luñuy duggal suñu biir la su nekul lek wala mu nek médicament té médicament man li ci gëna ki sax moy les médicaments traditionnels là moy nga dem sëriñ mu bindal la nangam nangam nga nan té ñom dosage bi duñ ko xol duñu xol dara dañ lan la dañ lay defal ben bouteille rek néna nanal xamoo ndax amna contre indication parce que garab bo gisé contre indication man na am lool mala jëriñ mais benen côté mi ngi yak sa yaram aussi té lool je ne veux pas citer de local mais so démé amna yenn bërepp yi nga xam fi Sénégal sa fa la gëna baré parce que c'est mode de médecine luñuy fajo ak liñuy utiliser souvent ay médicaments traditionnels wala mu nek ay médicaments de la rue donc yoy nit ñi vraiment nañ ci baye xel nañ ci baye xel vraiment nañ ci baye xel comme niko nabu waxé légui quoi gis nga docteur fimu dugg ni fofu la doon bëgg fimu genn fa la doon bëgg dugg moy tradi praticien ak ñima ko saña wax parce que bu fekente ne garab bi nga xamné dañ ko xol ci laboratoire ñu gis ne de garab bi ben comprimé nga wara nan matin ben comprimé nga wara nan soir wala ben matin ben midi ben soir wala ben par jour ça veut dire que dañu xam dosage bi nga xamné rein bi mën nako filtrer bala nga jëlat sa deuxième dose donc lolu amnañ au moins lu palpable li nga xamné après recherche lañ ko def légui bu fekente né yow da nga jël ay rein jël li bolé né nit ki nanal bouteille bi amna ñi nga xamné buñuy nan dañuy def ni rek nan parce que wër lañu bëgg parce que je sais que kenn du dem di faju pour bëgg dé boy faju wër nga bëgg mais quand même yow mi di faj da fay bax aussi bu fekente ne amo possibilité jox nit ñi posologie bi nga xamne mom lañuy utiliser jëlal kaasu ataya wala jëlal ben kuddu wala jëlal ben kaasu ndik ak yoy nonu nga am lu leer li nga xamne dang kay wax nit contre indication yi nak parce que parfois xam nga buñ la day jox garab bi dañ nan la day fekk amo asthme médicalement buñ la day jox garab bi dañ nan la fekk indir sa bop ben jangoro fekk nampalo mais yenn garab yi do xam ki day ëmb ki day nampal ki dafa am asthme ki dafa am allergie day dem bay ray yeneen ak yeneen yo xamantene ni mi ngi ci biir deug la alors nenañu sax ba ci angine donc war nañu farlu tamit ci jangoro yi nga xamne mi ngi dal ñu diko négliger parce que angine quand même man ma ngi doga xamne mën na la yobbu ci insuffisance rénale rugi xam nga ben fièvre ndawul ben fièvre ndawul parce que fièvre da fay sew day jour da fay out ay support yi muy def di dem ba indil la li nga xamne doko fokk ndax bu fekente ne soj legui dafa dem ba nek fièvre carrément dalay empêcher nga liguey dalay fana indil la fièvre bu yagge aussi mu am ay gourmand yenen ak yenen dugg donc da fay bax nit ñi di saytu sen yaram surtout jamono joju lañ tollu en fait lula metti rek anormalie amna deug la anormalie nak bu amé yow tu n'es pas tenu nga xam li la wala lela ñu rapproché wu ci centre yi nga xam ni ñom lolu sen xel ci lolu la match ñu moytu xassum lo rek reenu dank reenu suñu lu neñu ne ñu ne mélange xassum lo reenu dank reenu suñu dafa baax té nak gis nga ndal reen yoyu yu ci bari sax da lay yobbu ci insuffisance rénale parce que amna yenen maladie yo xamantene sax dañ koy faj ak ay reen en général da lay yobbu ci insuffisance rénale bo démé ci docteur da nan li garab gi mo lek rein yi te fekk né amuko won sax mais di faj ben maladie mo ko tole la sax né le tradi praticien ni nga xamni sax dañu ay
dañuy liggéey ak hôpital yu bari deug la amna ci nak ñu parce que ñoo ñu lutax ñi liggéey ak hôpital yi parce que dosage bay tax dañu soxla xam xam médecin yi aussi pour xam garab bi naka lañ koy sayto naka lañuy défé recherche parce que fi tamit dañ fi def ay recherche wa mais dem ci mbéd bi jënd sa xassum lor jël sa ñaar reen dank def sa composition wala né dégg na ñu né ah laurier baxna ci jigi surtout yeen ya laurier mom lor lu mo dégg na luñu wax ni lor laurier baxal bay mu ci lan lor dañ fay di dañ ci waxtaan laurier mom fokk ñu waxtaan diminution d'appétit souvent bo amé insuffisance ni ngay def yow mag yow ñoo añ légui je masse pas donc diminution ou appétit bi ba paré da ngay am ki ni ngay waxé boy dem di tour ndox ce tour ndox da fay touti quantité bi nga daan faral di gis da fay ndaw day touti waaw day ciëk da ngay dem tour ndox mais day don touti rek moy génn ba paré da ngay am ay nausées sa xel day faral di tay parce que xam nga lu wara jall dem ci lu bon li jall du ci sa bir deret donc da ngay am déchets day dess donc lolu da fay def chaque fois da ngay am ay nausées sa xel di tay donc lolu aussi bok na ci ngay am fatigue da ngay sonu lo def rek lof lo def da ngay lof da ngay téla palpiter hein ba paré sa tour ndox aussi da fay jaune ba fort wa day foncé mais est-ce que lolu ñu bari ñi ngi dem di sample bouteille pays te fek li ngay wax la waaw donc yoyu comme nak waaw comme nak lolu doko meuna do ci meuna yow ci sa bop nga xam lan la li gën moy nga jégué hôpital bi xol la né la ndax da nga wara sampu wala li la ñu tél ko parce que buñ ko télé détecter ak fièvre bu mënti don suñ ko télé détecter meun nga ci am chance day né ci le plus rapidement possible waaw légui tamit da fay am xétu gémeñ so amé insuffisance rénale da ngay am haleine bi nga xamné yow mauvaise haleine lañ koy wax haleine da fay faral diko def donc lolu yépp pour mën ko éviter moy da ngay dem dal ci docteur des fois aussi da ngay dem bay néwi bo démé nak bay néwi benen phase la encore waaw day fait compliqué na xana après nga dem aussi mu am xassenu da ngay néwi ñu nan la jongum da ngay sa yaram day xassenu da ngay nga la ngay néwi ñu nan la jongum ya ngi jongum ba tay tay da nga am yaram wala sama sang ngay commencé jël poids ñu nan la may fal ndax soxna ci ming lok waaw soxna ci lok koy solan lek insuffisance amna aussi xassen sa yaram day faral di xassen parce que deret bi ni mu wara circuler day 10 ci sa yaram ba nga xamné ni mu wara circuler day dem balay indil ay parce que lolu peut-être du fajj mais ni ko meuna essayer moytu moy ñu augmenter activité physique rugi ñu sport ay way nañu sport dafa am solo ba paré ñu moytu sédentarité moy tok wa surtout tok mom vraiment c'est la dernière voilà ñu modérer aussi suñu alimentation éviter alcool éviter tabac cigarette baxul waaw pour tabac par exemple fondage en fait c'est ça le problème lu tam moy xol quoi waaw moma ci jaxal vraiment question la quoi man defo na sa dafa am lu wax pon baxul mais graw xamna da bëgg ma deugar rek pon baxul waaw légui dina ndox ba paré soigner aussi waaw dina ndox bu bari rugi waaw ba paré soigner suñu alimentation bañ di lek yi nga xamné daf lay sonal day 10 di digérer di ndox bari fibre waaw dañu bëgg ciép bëgg lu deugar Sénégal dañu mëna lek ba paré di respecter ndéki añul réro ndéki rek pour yow nekko ci jamm alors que da ngay sa organisme da nga wara noppal ko sa ci nek mu jaar fimu wara jaar bu lolu wesso nak ñuy dem di saytu wat suñu bop ci hôpital yi mais mo xana moy consultation de routine yi waaw nañuy def dara jotul demal setin surtout que légui c'est accessible faut dem amna consultation après buñ la naré transférer pour ñu gëna xol ñu yobbu wat la nga def say analyse de sang nga xam nit da ngay xam
divorce. Ken souhaité ko ken ñaanu ko waye lek lek nga gis ñaar ñu nga xamantene rek ñoy sey jamono am ñu takhaliko waye lum ci mënti doon rek nañu soralé xalé yi nga xamantene maître ño nek ci digënté bi ndax xalé yoyu demandé wuñu à naître comme niñ koy waxé waxuñu né ñom dañuy judd juruñu sen bop dañ leen fé indi. On est tenu d'être responsable de leur vécu, de leur quotidien, de leur éducation et de leur survie. Ba lolou nak tax tay ñu fassiyene waxtane li nga xamne moy le sort des enfants lors du divorce maître. Wow, merci Rogi, je pense que sujet bu am solo la parce que sujet bu nek ça nous concerne nous personnellement, chacun de nous peut être concerné par ce sujet là. Wala sudul ñun suñu ay proches tout ça. Absolument. Mais nak aussi yone heureusement c'est à nous société bi dafa am ay effectivement yone voilà. Merci beaucoup alors pour léral ñuy sétane ak diñu déglu quoi. Absolument. Voilà parce que yone aussi suñu code de la famille aussi dafa jox ki xalé yi sen wacc way ci bir divorce so amé daf len jox ben karangé parce que aussi xalé yi tamet il faut que si société bi nañu bok té faut ko ñu ar len motax yoon dafa ni divorce féké amna yoon du xol kuka wara téyé du xol bay ñi wala yaayé du sét lu neex papa ji wala du sét lu neex yaayé day sét mom xalé yi lan mo len arranger yoon lool la wax day sét xalé yi lu len arranger mu jox ko parfois té yoon sax dina dem parfois ba jël xalé bi nanguko ci nday yi yoon ko ci bay bi jox ko kenen effectivement parce que parfois divorce dina am papa ji wala yaaji nekuñu dans les dispositions pour yoré xalé pour yoro xalé bu boba suko défé yu juge bi su bop meuna désigner suko appelle ben tuteur tuteur mu yor xalé bi sur quelle base lañu meuna voilà effectivement parce que bu boba xam nga dafa am ay service ñu wax AMO d'abord divorce so amé il faut que ñu commence d'abord pour parce que dafa am ay conséquences d'abord conséquences yi ci gëna fess moy conséquences sur les enfants et sur le patrimoine moy alal yi ngeen am ak yoyu parce que ñi nga xam dañu am communauté des biens yoon bi da nan nañen ko sédelé mais fekké séparation des mêmes ku nek li nga am dang koy jël yobbu lool moy ki bi mais fekké xalé la xalé mënu leen ko séddo ah deug la dé xalé mom kenn mënu ko séddo légui yoon day xol nak lan moy intérêt xalé yi avantage xalé bi lay juge bi di xol fekké nak dañu def divorce légui ku jigen ki moy jabar ji ak jëkër ji ñuni ñun kat d'accord waxtaan nañu man ak mom ba jubo jëkër ji nanguna jël xalé yi bayé ko ak jabar ji deug la lolu amul ben problème d'accord mais bu boba yon da nan la puisque yaay ji mo yor xalé yi légui yow jëkër yi am nga droit di séti xalé yi heure bu la neex heure bu la neex sa yow la namé mën nga len séti waye ensuite yon aussi juge bi mën na aménager aussi ni su divorce amé légui mayna jëkër ji droit xalé yi chaque semaine wala chaque ñaari semaine ñu dem séti sen pap passé weekend sa ak mom d'accord souvent non lay démé d'accord suñu d'accord ci lolu juge bi bind ko teunk ke moy li ñi wax droit de visite le plus large ak droit d'hébergement d'accord voilà chaque deux semaines wala chaque semaine xalé yi ñew yendu sen kër papa ñew fa vendredi ba dimanche sax ñu ñibi ñu dem au moins parce que xalé da fay soxlo papa ak soxlo yaayam su leen gisul rek mën na créer ben déséquilibre ci sen éducation ak ci sen émotion ak ñuy réagir et tout ça donc motax yoon di soralé lolu mais nak parfois dañ ci gis ay situation yo xamni soit papa ji wala yaay ji duñ ci mëna yor ben
peut-être yaay ji ligéyam mënuko may tawam du question sax ligéyam mënuko may tam pour mu yor xalé wala papa ji aussi ligéyam mënuko may tam pour mu yor xalé d'accord wala aussi yaay ji parfois mu nek ci situation ba nga xamné de précarité ak condition de vie nga xamné surtout condition de vie parce que yaay ji wala papa ji ñom ñaar ñop mënuñ nek dans des conditions de vie nga xamné sofu dugalé xalé bi risque lé ci mom deug la parce que par exemple imagine toi papa ci deuk condition yi nga xamni vraiment xalbi su fa nekké meuna risque meuna am risque mu tomber dans la délinquance oui. Wala jangam yaq bari na ci sa bo baba yaa ji danan ah day ñew ci juge bi ni ka man kat sama dom papa ji la ko joxone mais papa ni muy dundé ak fréquentation meunul topato xalé yi dama bëggoon nga jox ma droit de garde enfant yi ñu modifier garde enfant légui su ko défé nak juge bi mom féké papa ji dafa bañ juge bi day def enquête day jël parce que service AMO lool moy sénégal d'accord lool moy parce que so démé dans toutes les juridictions moy tribunaux départ tribunaux d'instance il faut dem ding fa fek service AMO ci sénégal bu mu daj légui nak ñoñu seen rôle moy dañuy wacc ci kërru papa ji wala kërru yaay ji xol xalé bi naka na di dundé d'accord ñu xol ndax xalé bi il est épanoui dans son milieu suñu gisé né xalé bi kat amu ben problème ñu né ah bon kon nañ ko fi bayyi peut-être fekke amna ay amélioration yuñ ci war def ñu def ko mais wala aussi ñu dem ci keur papa ji xol xalé bi ndax mi ngi jang correctement ndax ñong koy topato bu baax ndax il est bien entretenu fekke condition yi dañ na ñu bay fekke juñu gis ni aussi dem nañu ci keur papa ji wala dem ci keur ya gis ni xalé bi kat condition yi muy défé ni jangam narna ci yaq éducation aussi narna ci yaq wala avenirum sax narna ci compromettre service AMO day bind rapport jox juge bi légui su gisé juge bi su liré rapport bi xamné xalé bi kat suñ ko naré bayyi fi avenirum mëna yaq dañuy récupérer xalé bi jox ko parent bu ko mëna yor féké ñaari parent yu sax kenn mënu ko yor dañ koy day juge bi amna droit nommer ce qu'on appelle un tuteur tuteur bo wa su ko nefe mom meuna jël avec ma famille kon meuna nek en dehors de la famille mais nak dafa am benen affaire bu ci am c'est lolu sax la waron jeuke moy difar so yu amé xalé yi duñu dañ leen wara jox ñu lek jox ñu nan ak sen jang tamet mais maître fofu dans le cas où jabar ji lañu jox garde yi parce que amna situation yo xamantene xalé yi buñu amé yenn âge yi yaay ji mo leen di tey wala ñu doon jigen wala ñu doon âge bas âge si je me trompe pas légui nak dañuy contraindre papa ji mu leen di jox li nga xamne moy dundu mais parfois da ngay gis dundu bobu duñ ko joxe parce que rek bëgg nañu yor xalé té ñom mënuñu ko yor effectivement parce que jigen mo quand même jigen ci lima yakkar mo gëna mëna apte pour yor xalé wa lolu ke goor jigen moy sag moy foot moy tong goor lolu yépp lolu yeen li nga wax dafa bari ay aspect yuñ ci mëna xol quoi xalé en fait su tolo yeen âge par exemple amagul 2 ans wala 2 ans la tolo ba 3 ans sax fofu souvent jigen la mo parce que day soxla yaayam parce que amna yeen yu bari goor mënu ko ko defal ba 4 ans sax souvent yaay ji nañ koy jox deug la lolu mom c'est normal mais aussi dafa am ben problème bu yam c'est à dire que xalé bi ak ci parents bu mënti nek mu nek ci yaay ji comme mu nek ci papa ji ñom ñaar ñop dañu wara dundal xalé bi bu nekk ci papa nak yaay ji daf ko wara jox non yaay fekke yaay ji amna moyen d'accord fek ta papa ji amul moyen yaay ji daf wara jappale par contribution bi ñom ñaar ipu yop la war d'accord ñom ñaar yop la war sa dire que fekke papa ji amul moyen lu mu ko dundel wala mu ñu ko jox day takale wala papa ji mi ngi nek situation xamé mayuko mu ñu dundal xalé dans ce cas la mettre ko jox ah comprenez wala lolu bu boba yaay ji aussi day contribuer mais nak dafa am ben mbir aussi il faut que ñu leral ko moy sa dire que souvent suñu société yi te lolu sax yone da ngay gis parents yi dañuy sa dire que sen conflit dañ koy régler avec les enfants OK lolu dañuy sen conflit dañ koy régler sa dire que yaay ji day méré sen papa bëgg ko fayu ci xalé wala papa ji méré yaay ji bëgg ko fayu ci xalé situation yoyu dañ koy faral di gis hein nga xamantene parfois dañuy utiliser les enfants comme une arme de guerre entre l'homme et la femme, ce qui est très dangereux pour l'éducation des enfants. Ah ouais. C'est ça, docteur. Comme ni ni. Oh, maître. Dal, docteur. Amine. Docteur, il est clair. Docteur, il est clair. Maître, comme ni ko waxé rek, xam nga des fois comme li ñuy wax di situation ou mariage dina tollu fi nga xamné divorce moy gën sax pour xalé. Deug la. Donc boma waxé li may comprendre moy dafa melni tribunal qui étude xalé, jamu xalé lay wër. Tout à fait. Waaw, légui bu fekente né nak jamu xalé lay wër ci yeen base lañuy basé wu pour wax né papa ji mo wara yor ndax financièrement la wala moralement la
parce que des fois da ngay gis goor yi nga xamné am nañu financièrement moyen yi ñu yoré sen dom lolou kenn duko natablé lepp li war am nañ ko mais moral bi ñuy am pour yor xalé bi peut-être est-ce que lolou ci condition yoy dinañ ko jox tout en sachant que ni yaay ji mu doon seyel amul ben revenu femme de foyer la won donc mais elle da fay da fay imprégné wu ci domam yi ak yoyu mais peut-être tay divorce amna ké won na ni mom meun na yor ay domam meun na len dekkal meun na len jox ñu dul effectivement meun nako mais nak peut-être moral bi mu am li tax d'abord divorce bi am moy parce que il n'est pas trop responsable et tout donc légui bu fekente ne lu mel nonou kan lañ ko wara jox ci ñaar ñu waaw gis nga lolu situation bobu li ka régler yomb na xam nga tay say fekke dañu jël xalé yi jox ko sen pap té moralement sen pap mënul éduquer xalé talu len sax mi ngi nek ci yenen wala nek doxalen té lolu xalé suñ ko day gis mëna yaq sen éducation bobu wa jabar ji mom moy dem si tribunal ni ka man kat sama dom fi condition yi mu nek woluma sen éducation té sen avenir dafa nara yaq légui bobu wa juge yi mëna jël xalé yi jox sen yaay ba paré ni papa ji yow kat chaque fin du mois moy pension alimentaire ni chaque fin du mois del dañu dag li sa salaire wala li sa am jox xalé ñu dund té bu boba ya des moyens pour contraindre ça parce que bu boba su féké da ngay liggé nga nek salarié wala ak ko mën ti doon so ak même so nekul salarié mais di am moyens même moyens so am suñu xamé ni am nga moyens bu wa dañ lay contraindre juge bi day jël pension alimentaire ni xalé kat chaque fin de mois jox len 50000 wala 150000 wala ça dépend sa moyens numu toll soko deful dañ jël UC contraindre la nga fay ko par force pour ñuy dag sa alal wala sa wala à la source wala sa salaire à la source yobul ko xalé yi pour au moins sen yaay mëna entre ñu mu jaral démissionner bari effectivement deug li nga wax mom deug la amna man gis na sax ñu démissionner pour ça jaral na len sax ñu démissionner parce que salaire bo dañ nan salaire bo ci dindé 150000 à peu près parce que jabot mom lay ligéyal dara dessut voilà mom lay ligéyal bu jaral len ñu démissionner fu xalé yi jëm dans ce cas mettre après di nga ñëw ci lolu mom jom ju jeex ci doom adama la wala ndaysan gor gor xam da nga tak jigen mu sang la sutural la yalla bo len jabot may la carton may la wërseuk té li ci ëpp sax bo démé ci wërseuk ku jigen ki la jaay la doon ndax gor bari na wërseugum yor ci jabaram la ko jëlé divorce bu amé waro xaar tribunal di la nan li war na la sa dom effectivement ki nga doon nangu mu lay sang yi duggal la ci won ak sang la jural lay dom waro xëcëk mom dom yum la yu mëna sang ndax mom mi doon sang mëna sang tout tank yoy ma la wax li de kon waro mëna xëcëk mom ba war ag ci tribunal wala nga da ngay wala nga ne da ngay ñak sa liggey ndax yi ni wu sa njabot souvent je me pose la question nit ki bu toge di nan man sama dom li wala sama jabar li wala li yene du wax jëf la parce que mëno ne sa dom sen éducation yow xam nga sen yaay xam nga ni problème bi yeen ñaar la deug la mais sen dom yonam newu ci parce que bo jëlé xalé nga privé len amour matériel giñ yello topoto gi war ci ñom té qu'on se dise la vérité gour ñun amuñu temps wu li jigen mën ti dom ñu def ko deug la de rar ngay gis gour responsable deug biñu yalla may té ko ci ñun moy ñu ñaqi ñuqi joxé deug la li seyitu des fois yenn ni rectifier ay mbir damay djebalu way comprendre wayo gis nga li mais des fois nga gis kay amna ben gaane ties def na ko divorcé gel bi buñu waxé waxé pension rek mu ñak yak ligéem lay ndaysane yalla ubil gel ba wërsa waaw après mom ñak ligé légui mom mënatul am job parce que yalla day atté bu divorcé di am buñu jël xalé yi impacté len au contraire mag ñi da nañ taggo tok ci bir nek waxtan ba deggo ci taggo gi pour bañ de xalé deggu xulo parce que day feñ ci sen éducation day feñ ci sen mag te xalé bëggul tok ci ay moromam aussi yenn yi diko top wuy mag psychologiquement da fay jouer surtout donc dañ ci baye xel dal dali fofu dama la ci tégal ni ñu bare ngi divorcé baye sen soxna ci bir kër gi ndax xalé wallahi ndaysan waye ñu bare ngi divorcé tamit ne jabaram gennal baye fi samay dom samay dom duñ dem soxna si da fay def lepp pour jël ay domam mais duko mësa jël té bu naré dem yoon ñu né ko bayiko xalé kenn duko xëccio ci société gi dañ ko ci gis muy Sénégal té maître yakarna né côté bobu dañ fa wara sensibiliser ñëpp ñu xam à chaque fois bu taggo amé ci sey ku jigen ki bu fekké né dañoo tié ay domam né dé do ko jël parce que bari na fi hein qu'on le dise bari na fi ñi nga xamné dañuy divorcer né ko jël say bagage nga génn té samay dom bay bouger samay dom buñu dem duñ la sax permettre ngay gis xalé wala duñu permettre xalé ñuy dem di séti sen yaay contexte bobu bu amé ku jigen ki naka la wara def pour mën di gis ay domam wala bu fekké né dafa soxla garde xalé naka la mëna def pour mëna am garde xalé voilà lolu li nga wax nan lolu mom du yoon
xam nga lolu mom c'est contraire à la loi té lu contraire à la loi je pense que loi mokay fajj parce que effectivement té le code de la famille prévoir na ay dispositions yo xamni situation bi mu wax jigen su se nekké meuna dem ci kanamu juge bi def requête mu def requête on fait de garde d'enfant ou bien de modification de garde d'enfant ni man ka dem non sey ak diw té xalé ko wonañu mom jël na xalé né dum len séti té da nga am droit yow ci xalé droit bi mu am ci xalé mom droit bob la légui su ko défé juge bi mom day xol fu avantage xalé la nek lay xol su gisé né xalé yi sen yaay nañu wara andal muni jël na garde xalé jox yaayam papa ji yow chaque fin de mois del dé ko jox li temps ci xaliss pour mëna dundal xalé yi féké yaay ji amul moyen féké aussi gis na né xalé yi sen papa la wara nek muni xalé yi nañu tok sen papa mais kat yaay ji chaque semaine wala chaque deux semaines na xalé yi ñew passé weekend bi ak yow su paré après ñu déllu wala yow si sa yow bëggé gis xalé mën nga ñëw gis leen xam nga loolu loi rek la na problème bi paré ñu bëré nak ignorance motax duñ ko ki tout à l'heure dama répondre ci question bi nga wax rek ñaan xamni par exemple dañ leen di condamné ba paré ñu démissioné loolu aussi fuite de responsabilité pour nous man j'ai vu ça j'ai vu ni quand dañ ko ki mu démissioné mais souvent juge aussi suñu la dé dag sa salaire duñu dag salaire n'importe quoi parce que salaire yi bokul xam nga dañuy koy fayé ko 100,000 am koy fayé ko 200,000 ki di fayé 500 ñi di fayé 1,000,000 ñi di fayé ko 3,000,000 ñi di fayé 5,000,000 xam ni kok li ñuy dag ci salaire 100,000 ak ñuy dag salaire 5,000,000 kok bokul du bois li juge day xol souvent sax da ngay andi yow so bañé parce que so andi wul sa salaire juge day xol xalé yi luñu wara dundé rek mu ni xalé bu nek 50 30,000 wala 75,000 fekke andi wo sa bulletin salaire mais so beugé défendre da nga nek ah président man kat monsieur le juge man kat sama salaire ni la toll 150,000 wala 200,000 légui su ko défé juge bi né ah salaire 200,000 xaar ma jël 50,000 jox xalé yi au moins parce que yow da nga wara takké jabar am yenen dom aussi pour mëna dundal len mais xalé yi benen soxna wala benen le juge lolé mais nak so andi wul sa salaire juge mom day xol situation xalé yi rek da na ra xalé kat ñett nañu wala ñent nañu wala juroom nañu ñi kat li len doy na 75,000 francs wala ben 100,000 francs jox sen yaay chaque fin de mois au moins sen yaay aussi li muy débourier tamen mu mën len topato souvent juge bi lolay def mais du teub teub rek dag sa salaire sa yow dagé sa salaire dafa am fum ko tek mais so amul fum ko tek nak amul bill amul sa bulletin sal amul dara day xolew sa situation professionnelle par exemple ñu ne ko ki li amul salaire waye tamet commerçant la affaire mi ngi dox jabar yi su ko waxe lol andi ko waye information leer ak mu xol situation bi ñuy dundé mo xamné ah ki kat amna moyen mu ni chaque fin de mois joxal sa jabar 200,000 wala 300,000 d'accord au cas où jigé ku gor ki am benen soxna nak wa lolou est-ce que c'est automatique dañ koy jox gardu xalé wala ba tay bu soxna ci nangul dañuy dem ci yoon non non bien sûr gardu xalé yi juge bi xolou ndax amna soxna wala amul soxna day xol avantage xalé yi rek yima la wax rek day xol ndax xalé yi ci nek sen papa wala nek sen yaay mo gën ci ñom mais ak lu mu mënte démé mu ñu nek sen yaay wala ñu nek sen papa ñom ñaar ñep ku nek am nga droit gis sa xalé parce que psychologue yi ñi nga xamni dañuy topato affaireu xalé dañuy gis ne xalé pour mu am épanouissement fo mu gis yaay ak papa Je suis joué. Sans rien, nous lire un ouvrage. Mais xalé bi lolu wax so ci xalé bi lu ko dougal ci affaire banditisme sax. Ñak gis papa motax. Révolte. Voilà, ñak gis papa. Néna su néna dafa dem ba di def ay acte de banditisme yu mak parce que dafa bëggoon papa ji xam ko. Ouais. Parce que dafa tok papa ji disparaître comme juste dafa grave. Lolu effectivement, c'est ça. Univers des jeunes. Voilà, effectivement, c'est ça. Ñi ngi def un coucou à Aïcha Sarr au passage, mu indi fi délinquance juvénile. Effectivement, ñu gis ci amna ci xalé bo xamantene, divorce parent mi daf ko évoquer carrément moko duggal ci délinquance. Effectivement, c'est ça. Muy wone né rigueur bi ak soutien moral bi ak sécurité bi papa di jox dom dafa am solo dans un foyer. Effectivement, c'est ça. Te bari la sax nak rugui bo sétlo ben doli la ben affaire. Li tax goor yu bari duñu bëgg seni di jabar yi ñi divorcel yobbu seni dom goor xawam fuir ci gis wa lamuy neub baña wax moy yene wul gel bi amat jeuker même bu ko waxul ak wax ko mu xalat ko du ko bëgg legi du bëgg pap benen pap pour ay domam xalat bu xawa kare la ko mais mo gën yow mais mo gën nga tak jabar des fois indi fa sudum di liggey muy toroxal sa wallahi da kay toroxal bari na ci bari na ci mettre les recommandations pour terminer wa bon recommandation yi dama bëggon duggal touti en fait dama bëgg wax rek ne rugi amna goor yi nga xamne dañuy fassé jabar fassé dom waaw nak lool la c'est ça dañuy fassé duñu yëm ci fassé jabar rek dañuy fassé jabar fassé dom mais amna tamit lén li nga xamne mom la mettre ñu gey wax légui ni moy gis nga rugi
du pour joxe leçon de morale mais gis nga diiné waxtan la dafa bax ci nit surtout parce que bu fekkentene dañu wax né yalla dafa wax né samal say dom ay sam nga sam nga ci sa njabot dañ lay laaj no téyé won sa njabot que ñu nekk ci sa ron wala ñu nekk ci kanka amal yeb ben la ba paré goor ñi aussi nañuy faral di bayyi di am reconnaissance parce que gis nga jigen bo seyel pendant 5 ans 2 ans 3 ans 4 ans durant toutes ces années là dafa melni ben vie commune ngène am. Parce que quand on parle de couple, c'est une chose. C'est fusionnel. Donc, moment bobo, da fay rafet bes bu naré ñaaw, nga xalat lu neex lolu pour que nga mëna rebondir par rapport à tes enfants et par rapport à la femme ci bopam bi nga xamné mom ngeen divorcé. Amna ay gentlemen yi nga xamné dañuy divorcé ak yow mais xolal dañ lay respecter. Da ngeen di dem ba sen dom mag wara tak jabar wara jël am jëkkeur et tout mais sen da ngeen nekk en do bon da fay rafet. Xam nga xalé épanouir xalé nekk ci jamm dafa am solo quand même gor ñi aussi ñu ak diiné chrétien ak musulman ak yépp parce que diiné lañu wax dañ ko ci nek wax na ci couple wax na ci mariage ak da fay bax pour goor ñi aussi ñu bay ci xel bu bay ci maître rapidement les recommandations je pense que goor ñi hein awa je pense que waaw awa sama dom nga sama taw bi awa la tuddu quoi voilà donc awa wax na lepp en réalité hein awa vraiment limu wax moy limay recommande rek moy parents yi buñu xol buñu top sen xol buñu set diw def na ma li wala diw def na ma li nañu set intérêt xalé parce que xalé ñoo sen avenir eulek xalé ñoy nek sen titeur donc ñom ku nek war nga def sa kemtalay katan ba xalé ñom sen problème bop yeen nañ ko gérer yeen sen bop baye xalé ñu dund sen dund parce que xalé comme niñ ko waxé sank xalé non pas demander à naître exactement ñu demander ñun ñoo gisante bëggante and sey suñu néme na eulek comme niñ ko waxé sank amna yeen digënta yi nga xamné aussi parfois taxlé ko mo ci gën so le naré nek di sey ngeen nek di xolo di nangam nang te xalé yi di ci texer ba té lolu ñaawul mais boko ku nek dem yonam même so le ku nek su démé té mais na ngeen garder de très bon rapport xamné aduna aussi peut-être yalla mo dogalon sen sey yalla jéxal nako et puis la vie continue mais xalé yi nak vraiment ku nek xamné sa nawlé rek voilà c'est ça xalé yi nga xamné xalé yi sen nawlé parce que dañuy mag té dañ leen di netali lolu exactement lolu dal la amon ci wax na rafet dal na rafet lolu moy connaître ses droits ça su nek maître bu ñëwé gindiñu tek ñu ci yoon jox ñu ay tektal yu leer yo xamantene muy ci walu yoon ak ci walu aduna c'est au plaisir de tous nos téléspectateurs nonu lañuy def jëli bac bi dugg ci métier de la semaine ndax ligay tamit ci jaamu yalla la bokk ligay bi tay buñ ci duggé ci yettakat yi lañuy wax ñu am solo lol ndax ñun jigen ñi xam nañ ci dara ndax té suñu gënë yi ci kër ga ñoko yett ma la wax li ñu ci nokk suñu saf diko jox suñu Allah bu sabar taro bañu mën ko fecc tam tam yow mom tam tam ci sabar la ngeexé wa wa tam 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 bu neexé ñoko yett yett da deug yett dal métier bi yett lañu séti ndax tam tam gi lu waral tour bi ñom ñoko waral ndax ñoo defal sabar ñoko forte ba mu bax ñoko yett ko joxe ko ñu mën ko teug du no wax li ñom lañu sété waye nak seen métier jamono ji metti na lool metti na té ñaka daan def it amna lu ci soppeku amna ñu ci joggé ndax namu melon melatuko waaw amalay baye rek ñu dem sété émission bi té ñu lu xew kon bu ñu ñëwé gëna faram faccé rek ñu dem régie ngi ni wa ñun nak yag nañ ci mais métier bi dal métier bu xaw difficile la waaw metti na trop té revenu bi dal amu tax ko am solo lol surtout jamono bi nak sunu mam yi gën lañ commencé won légui dem na bu métier muy dox art bi dugg na ci waaw sabar même masque yenen objet d'art yi ay animaux yépp waaw ba dem legui ci djembe mo mujjé ñew mais djembe dal fiñ tolni presque mo gëna moy li gëna ki ci liggéey bo sétlo en général gaay dem bitim rew ñew pour luñ koy jënd ñom ñoy ñew fi commander ay objet ñu défaral leen ku ci né lo bo soxla rek nga jaar ko par conteneur wala nga faret ko mu dem ci métier bi ci lawbe yi duggé lawbe yi bari wuñu parce que métier bi tamit doon lo xamné jafé na lool té surtout djembe jafewul lool té lawbe yaatu nañ yaatu go xamné képp ku ñew ci seen biir rek mom mën nañ la bayyi nga dugg ci liggéey bi waaw légui nak ñom biñ ñëwé ñun ñoy yett djembe mais en tout dañ leena bayyi ñun ñom ñoñu daan gassal affaire yi waaw comme ñoñu daan gassal affaire yi comme affaire yi épreuve de force la légui lég ñu xol benn boy bu am doole rek ñew ci pack bi ñu ne ko do ñew gassal ñu comme boy ci bëri amuñu won métier
ñuy ñëw diñu gassal ñuy yatt mais ci bir gass bi dem nañ ba ci bir ñu commencé xol xam nga fo yag rek fo nek lu yag rek bu yagge di xol affaire bu yagge dang koy man lolo waral tay hmm séré yaang ci bir nar yaang ci bir njaago yaang xet yépp presque dal ñi ngi ci bir métier bi légui bant yi dafa cher té prix ñu ko daan jaay ba légui prix changé wu wa presque bant kilo bi man bu may dugg ci yatt prix bi ñi ngi ko daan jëndé à 30 francs le kilo. Les gens qui ont le kilo, ils ont 75 francs. Et ce qu'on a mis, c'est qu'on a fait un peu de pourtant, c'est ce qu'on a importé. Tout le Sénégal le joué. Ah, nabu nak jafé jafé yaangi ci ginaaw poids prix poids bi dafa yokku té ku ne xamna né bant 10 na mu yokké sax dafa té jafé na juroom ben dërëm la daan jaar té bant dafa jafé di jaar légui fukk juroom kon té bant dafa yokku na dafa 10 dafa 10 surtout 10 na liggéey bi ñafa nékkon nékatuñ fa parce que gisatuñ ci seen bop waye itamit lañu sétlu rek mom moy bu ñëk ba lawbe yi ñom ñoko daan gëna def lawbe yi kessa ñoko daan def xalé yi ñu ci ëpp bu ñu amaan jot joggé jangé dañ leen naan kay gassal ma moy comme limu wax rek bu yagge ñu dem ba abandonner école bi gis ci seen bop ñomit joggé ci gass dañ daan def commencer di jang yeneen ak yeneen dañuy def ci biir dem ba mo xal ko dal di tok mo waral métier bi légui du lawbe yi kessa lañ ci gis mais ñepp dal nañ ci dem jour ñepp duggal nañ ci ñepp duggal nañ ci waye est ce que comme baangi ci bi mi ngi ñew ba tay mi ngi jar la mu daan jar wala ci ëpp nenañu jembe bi lañuy ëpp luñuy défar jamono ji ndax bu dé gën ñun jigéen ñi ku ne xam na né machine yi jamono ji lañuy gëna utiliser même bu féké né ñun ci défar benn par benn mais jembe bi dal mu ëpp luñuy défar ndax dal ciossaan lañ ko def légui voilà gën mixeur yé ko remplacer jembe bi ñi joggé bitim réew ñom ñoy ñew commander ko ñu défaral leen ñu dal di ko yobbu kon jembe mo ëpp li ñuy défar légui ci seen liggéey yenen yu ci bari yuñ daan défar défaratuñ ko té jembe bi sax nam daan démétul nonu commandé nam daan barétul nonu wañé ku na bu baax en plus ci yenen jafé jafé ñuy jankontel muy comme nim ko waxé bois bi dafa cher ba jéggi dayo dëgg la té nak gannaaw bois bi sax amna yenen yo xamantene ni mo ci laxasu ndax jembe boko bëggé défar di nga jënd yenen accessoire yo ci wara mëna bolé doga xaar nak ñi ka xam deug parce que Sénégal peut-être mën nañ ni teug kat yé koy jënd bari wul ndal yi nga gis ni kër nit mu jëg bëgg jëmbé rek ñew tek ko fa naan mi ngi jang teug wala mi ngi koy décorer kërëm en général touristes yi étrangers yi ñokoy faral di gëna jënd nak waaw ñokoy faral di gëna jënd sax mais xam nga ñom ils sont victimes de l'évolution waaw dafa dañ tollu jamono jo xamni ñu dañ utiliser bari ci tsan li nga am ñu ko remplacer quoi benen bi aussi mom moy que du métier la bu ñëk ba c'était casté deug la lawbe rek ka dan def deug la mais métier la parce que danaka Sénégal sax ñi koy comprendre légui dotuñ wax teug bi dañuy wax nan bijoutier bi deug la ci ñeneen ñi ngi ci dugg exactement mi légui comprendre nañ ci wa ci tollu way juste que dañu waron xéma jema adapté ak jamono surtout parce que dañu yémon ci cadre defar gën ak détail rek motax bi évolution ñëwé gañu day yomb deug la donc ñom it sen imagination ak créativité mënon nañu gëna mëna dem parce que ci art ar visuel ñom mën nañ ci liggéey lu bari waaw mën nañ baña yam ci affaire yoyoy jema defi ay formation ubi ay panel def ci parce que aduna métier bonné rek mën nay depp ak jamono parce que bo démé Touba bi sen boucheron ñi ngi def ay affaire di def ay estate yu bari hein waaw mi ngi yaato mais nañ jappal aussi exactement pour deugal li nga wax amna ci accessoires yu bari de cuisine des ustensiles yo xamantene jigen ni ñi ngi ko yité wo c'est des sous-verres des plateaux des assiettes en bois des cuillères en bois lepp lo xamne dang koy soxlo ci sa way légui dang koy gis yu rafet yo xamantene tay bo amé sa gan surtout nak bu nek un étranger nga tégal ko yoyu da fay gën ci sa plateau wala ci sa table wala ci sa déco ci sa ñu koy wax c'est sa lal dal comme jigen ni lal lañu tam dafa naturel dafa bax sax bant dafa naturel de nga di ci lek dafa sax dafa décomposé boko soulon mu décomposé donc bant ci bopam da fay bax ci sa santé bo setlo amna ay restaurant yi nga xamné sax seni assiette ci en bois les faral di don parce que c'est plus sain c'est plus naturel et tout mais man ci ki bi lay wax touti par rapport ak suivi bi moy comme li ndali wax dafa melni dafa lire lima beggone wax yeb ndali dafa graw moy suivi bi xam nga comme dañ ko defone li nga xamne
law bay ñoko daan def deug la et légui nit ñi ak ni ñu évoluer et tout xalé yi nga xamné ñom law baye len dur sax je pense que dématuñu ci mbari non non ku ci nek sen ambition dafa hein voilà sen ambition dafa yoko dañu nek ci lenen dañu am yenen possibilité légui nak comme deuk bi doxul donc ñeneen ñi nga xamné nekkuñu ci ñu gis né li warna mëna nek ñom aussi ñu def ko métier légui nak bu fekkenté né ñom seeni doom yi leen wara doon mënuñu leen doon parce que ils sont ambitieux par rapport à autre chose ñeneen ñi nga xamné ñu ngi won ñu ngi wut liggéey ñew nañu jël ko après day dem ba da fay xawa rër ci seen mbir je pense que lolu bok na ci li yok seen choono deug la amono solo trop maître ma bay la rek rapidement nga sanni ci dara ci yett mi bon limay wax rek comme dal limu wax am lu am solo la parce que aussi évolution bi dal len bayyi quoi dalen raw parce que ñun aussi parfois lolu moy suñu problème ma ngi xol image gis ñuy door ay ki mais tay technologie warona dem fena ba xamni warnu ñu am ay matériel yi xam dañu mëna défar yoy té choono bi ñu ci c'est vrai parce que choono bi moy daw lo xalé sax boy c'est ça dif ci dolé bu bëré tout ça té yoy légui xewé na légui rek ay machine ñoo défar ben gën kessé ko défar ben gën kat mëna la jëlal ay fi ben fan wala ñaari fan alors que so amone su évolution bi su ki won nga am ay machine mëna ñu ko défar ben journée mëna ñu défar lu mat 100 wala 200 gis sax ñu industrialiser amone solo torop machallah comme toujours len rek la xamne beggon nako te gisumako ana sama wouré oui wouré wouré que louré que louré ñu dan utiliser man benen laaj moy biñuy maye nonu law bay jigeen ñi am yu ñuy joxe bu yagge rugu ñu da nga ci maane ah ñoo ko lay maître xolani ci wouré ah wouré na kay ah ki sa xalé na te wouré na kam moy xalé ki nabu ah ma fayla la tagal nabu nabu biñuy maye nonu ñeegi law bay ñoo fay maye ah man daal ah num tu yow nabu ma fayla ga tagato amone solo machallah dalay jox xaaliss man daal limay tagowé daal mom moy bari na ko gis ñu ne ko radio da fam kuma mësa juste dama la koy ñaan rek ci émission nema sama papa dama ko bayyi adina ak alakhirah def na 20 ans ça ñu ñaan ko bis bobu ci radio bi ay nit wax ba mu dem seti bayam djegaluko te yalla def na jamm li waral lol lepp moy li nga waxtane sank ne ku nek def say responsabilité sa njabot fo meuna ne nga nek ak yaay ji wala deet defal li la war ngir doom bi mu magge suba da xamone ni do machallah merci beaucoup awa c'était un plaisir wallahi c'est partagé rugi may remercier vraiment ndali maître agnabou vraiment c'est toujours avec un grand plaisir di bok ak yeen jotay ndax xam xam day ñew chaque fois et limay fateli nit ñi rek moy prenez bien soin de vous parce que on ne vit qu'une seule fois absolument de santé dafa am solo ci nit légui je pense que semaine prochaine inshallah dina délu ci prise en charge médicale semaine bu ci top ñu ñëw aussi prise en charge sociale. On va dire exactement merci beaucoup Nabu amona solo merci beaucoup Rugiyatu merci beaucoup Awa ndali yow aussi maître amotina solo lay wax ndax sa su nek rek day am solo mais da fay gëndi am solo sa su nek ñuy dem du nonu jaajeufal nañu tamit téléspectateurs yi jaajeufal tamit Siva Collection madame Cissé mi ma solal tay mom mo genn fi tay numéro nak di 77 874 37 98 77 874 37 98 Borom Siva Collection merci beaucoup merci maître c'était un plaisir comme d'habitude amone solo c'est moi qui vous remercie donc je pense que thème yi fi aborder mom wax deug la man mom personnellement dam ci jang sax deug la dam ci surtout sur walu santé bi même droit biñ don ki sax man sax jang na ci vraiment accès de par vos contributions voilà donc kon ñi ngi dig dajé inshallah ba benen yone inshallah machallah c'est un plaisir toujours alors on va pas se quitter sans que me faire plaisir à madame Daw Aïda nek inspectrice de police elle nous suit elle nous encourage ñu koy nuyu bu baax diko ziar diko ñaanal jamm ak salam ak xéewal gu sawan bawan yeen tamit yeen jakkalok ñun diñu sétane duñu faté suñu équipe technique mention spéciale à vous à demain à la même heure sur la même chaîne portez-vous bien